salaamaaleykum la famille j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm donc suñu patron yi di installer photovoltaïque benn advice pour yéen maanaam conseil bon conseil seen conseil apprenti en fait c'est votre apprenti qui vous donne des conseils bon sama gis-gis te suma sañoon te loolu moom mooy luy yoon moom mooy seen onduleur yi boo leen ñëwee di installer onduleur parce que en fait à la base nekkul yéen a installer kër gi donc xamu leen d'habitude électricien bi nan la defee ay répartition man su ma sañoon rek tout le temps di insister ngeen di protéger ngeen di def double protection onduleur bi en amont et en aval parce que ce qui se passe souvent mooy boo jëlee Senelec rek dugal direct ci onduleur bi injecté direct ci onduleur bi en fait ce qui va se passer mooy su amee ay surtension wala su amee ay baisse tension en fait mën na indi ay jeexital ci onduleur bi donc seen onduleur fexe leen di ko protéger en amont ak en aval soo leen mënee am ay régulateur de tension en amont de l'onduleur je pense que ce serait beaucoup plus sûr parce que bon en fait même en aval de l'onduleur hybride il faut nga protéger ko soo mënee am double protection balaa muy dem sax ci tableau de distribution wu en fait kër gi parce que pour éviter des courants de retour pour éviter aussi des courants de fuite et puis le plus important moom mooy tey boo dimensionné sa installation donc borom kër gi souvent moom selon budget am da lay ne man lii laa mën donc kon yow au-delà bon à partir de votre tableau de distribution il faut nga dem lépp lu bokkul ci système bi nga génnee ko lépp lu fa bokkul nga génnee ko et aussi protéger double protection en aval de l'onduleur parce que électricien mën na fa ñëw dépannage jaxase foofu wala mu def fa dara mu def courant retour mën na lakk sa onduleur donc en connaissance de cause en fait ngeen ñu ci gars yi di ci gën a bàyyi xel ma def benn démonstration bon en fait benn explication vite fait. donc ñëw naa ci installation bi teg naa sama onduleur donc léegi man su ma tegee sama onduleur donc teg naa sama onduleur bon ci misaal quoi teg naa sama onduleur donc Senelec xam nga souvent Senelec day ñëw maanaam Senelec bi day ñëw direct da nga koy injecté donc maanaam da ngay ñëw rek dugal Senelec donc bon après bi war a dem maison moo war a dem sa tableau de distribution donc léegi li nga war a moytu en fait li nga war a moytu moom mooy bañ a protéger def double protection sa onduleur ba pare fii donc ce qui veut dire que fii en aval de votre onduleur defal sa double protection donc lii ñëw fii damay gis souvent techniciens yi di juum di protéger ay kii pas bipolaire mais unipolaire avec neutre dinañ ko protéger ak bipolaire ah donc après nga def sa différentiel donc nga soog a indi sa tableau de distribution léegi si tableau de distribution bi tam vérifier lu fa bokkul génne ko li nga dimensionné wul génne ko mooy chauffage clim 2 chevaux bla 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 loo dimensionné wul génne ko donc aussi double protection fii parce que souvent Senelec souvent ñu dugal courant boo xamante ne day jéggi dayoo en fait ok donc su nekkee courant bi dafa jéggi dayoo te amoo tey fii benn régulateur de tension donc wala protéger woo ko ak amul fii ay protection yu solide mun na dugal fii surtension su dugalee surtension am na onduleur di ko mën supporter am na dispositif onduleur yoo xam ne amul dispositif boobu donc ñu bàyyi si xel parce que dañuy gis souvent technicien solaire dañuy ñëw rek installer xamuñu électricien bi nan la def te souvent même courant retour yi il faut l'éviter moo tax protéger ko double protection fii parce que technicien bii di ñëw di liggéey fii électricien bi moom maîtriser wul lii di yoonam nekk si moom day ñëw rek gis ay départ dugal donc si jamais mu def dépannage am courant retour bu ñëw dugg mën na lakk onduleur bien sûr que onduleur yi bees yi gars yi ñu ngi ci bàyyi xel ci protection mais à chaque fois bu mës a wóolu loolu mooy del protéger courant bi jóge Senelec ñëw defal sa double protection mu dugg double protection mu génn dem tableau de distribution nag bu nekkee yow miin nga bâtiment boo duggee fii lépp lu fi bokkul mën nga ko isoler wala nga am bon peut-être booy liggéey da ngay liggéey avec travail d'équipe avec l'électricien l'installateur fii comme ça ngeen mën a xool lan moo ci bokkul ngeen bind ngeen noter sinon keneen bu ñëwee sa ginnaaw di def dépannage mën na dugal loo xamante ne courant yi bu fekkante bu defee retour mën na indi jeexital ci onduleur bi jaa ngeen jëf